abonné su suñu seen YouTube Ndao Lo Bichri TV nga bës cloche bi ngir lépp lu dugal nga mën ci jot jërëjëf. ci noonu nag la Fatou daal di bàyyi ba magam jooju nga xam ne mooy Mor nekk ci kër gi mu daal di andi xale bu jigéen boobu di Kiné ngir présenté ko magam bu góor boobu di Mor waaye ki nga xam ne mooy Mor soo xamee ni jàmm sant naa ak moom maanaam nuyu na ko ba jàmm sant ak moom ba noppi day nekkaat ci ay yiteem jamono yooyu ki nga xam ne mooy Marème ma nga ci kër ga moom itam ndeysaan di góorgóorlu di sëy boole ko muñ waaye ki nga xam ne mooy Fatou moom lekkatul naanatul la mu daan def mooy dem ca marché ba di jaay di dimbali ay waajuram léegi defatu ko ndax Mor mënal na boppam mi nga xam ne mooy seen taaw ki nga xam ne nag mooy ñaareelu rakkam bi te mooy ndey di rakku ki nga xam ne mooy Fatou muy ñetteelu doomu paa bi moom ndey moom ma ngay wéyee liggéeyam ca marché ba di jaay dem di ñëw moom itam xawoon na neexoo ak ki nga xam ne moom mooy Marème donte ne nag Fatou yëbbaale na ko ba muy contre Marème di ko xeex di ànd ak Fatou ci li nga xam ne ci la Fatou nekk waaye nag defeewu ko ak 100% maanaam desal na dara ci benn kersa ak benn bàyyi xel digganteem ak Marème waaye ki nga xam ne nag moom mooy Fatou moom da cay dem ak ñàkk kersa ak ñàkk jom gu mat sëkk moom daal lijjantiwul kenn faalewul kenn moom daal dafa mel ni Marème daf ko reyal taawam te moo ne Marème def ko dara nag noonu la wéyale nekk na moom Fatou di indi xale bu jigéen boobu ci kër gi di ko présenté ki nga xam ne mooy Mor di ko andi ngir Mor wax ak moom waaye day gis ne Mor xale bi yitteelu ko ba tax na loolu dafay naqari ki nga xam ne mooy Fatou noonu Mor daal di wax ak moom ne ko Fatou soo amee looy liggéey demal nga dem liggéey ko soo amee yitte yooyu doxi ji demal nga dem doxi ji ko ndax Marème mii doomu jàmbur la dafa ñëw ci kër gi bàyyi léppam di sëy ak man te itam bul fàtte Marème lépp loo xam ne am naa ko ci réussite ginnaaw yàlla moom la tey fu ma toll mën naa ne Marème la kon nag dama bëgg nga bàyyi Marème te nga bàyyi provocation yi nga koy def ak itam ñu ngi ciy indi di ma leen présenté te loolu xam nga ne du ko neex noonu Fatou daal dina ko billaay wala talaay man Marème di sama noonu maa ngi lay waatal ne Marème di sama noonu bañu ma ko yow yaay sama càmmiñ ma bëgg la yéene la te depuis suñu yaay gaañoo gisuñu kenn ku dul ginnaaw suñu baay yow lañ gis maanaam yow lu war sa diggante ñun yaa ngi koy def kon tey ñun tam lépp loo xam ne gis nañ ne lu baax ci yow la duñ ca xaar kenn dañ koy def te man gis naa ne sa soxna sii nga takk neexu ba neexul waaye gënul ci yow ndax li nga bañ a dégg léegi ngeen def ñaari at yow ak moom te mënta fexe ba am doom am ngeen at ak lu tegal mënta am doom léegi nag ma bëgg la jàppale ndax koñ bi gis nga diw sa morom la ba mu amee soxna amul ñaari weer soxna si jël ëmb tàmbali nag di dugg ci ay détails te Mor loolu lay bañ toujours bi wax loolu Mor da koy xool ba mu yàgg mu jéppi ko noonu Mor daal di jug rek dem yoonam bàyyi ko fa waaye ki nga xam ne mooy Fatou moom ak ñàkk jomam lu tax mu bàyyi su doon keneen dana ne ñii de ay couple lañ jëkkër ak jabar lañ sama yoon newu ci donte ki sama frère la waaye yemale na ma sama place kon dinaa yem sama place ma toog waaye Fatou nii ngeen ko gisee ci image bi nii nu ko raw la ñàkkee jom ñàkk jom gi foo ko natt weesu na moom daal fasul yéene bàyyi benn yoon jamono bu nekk day dem ci kër xaritam boobu ñu nekk ñoom ñaar di waxtaan ak seeni xarit yi di jëw ki nga xam ne mooy Marème di wax ci moom du ñaaw naan moom day soxna su salte la moom daal jeeg la boo xam ne nangam comme ni ko jigéen ñi di tàmm di waxee rek di yàq seen moroomu jigéen di wax ci moom ay qualité yu ñaaw yoo xam ne nekkul ci moom lépp ngir suufeel ko noonu soxna soosu di Kiné nga xam ne moom dafa wow bët ndax li ñuy wax rek wax ma sa xarit ma wax la sa jikko ñoom ñaar ñoo bokk jikko moo tax ñu mën a ànd moom mi nga xam ne mooy Kiné ak Fatou ñoom ñaar ñoo mën a ànd donte nag bokkuñu wute nañ bu baax ndax Kiné moom dafa nekk ko yeewu ko am xel muus lool te itam am lu mu bëgg ak lu mu bañ xam fan lay yem waaye ki nga xam ne mooy Fatou moom da cee boole dof gàtt xel xamul lu mu bëgg xamul lu muy bañ moom daal buy def du sóoraale dara day fërti di def rek noonu la defoon ba jël téléphone ba woo ki nga xam ne mooy Marème wax ko ne ko sama mag ji daf laa bëgg te loolu amu ci lu dul dégg rek magam ji wax ko mu woo ko téléphone wax ko loolu jikko yooyu nag moo ne ci Fatou du changé mukk noonu la ñu woyalee seen nekkin
Marème di wéy di nekk ci souffrance boobu digganteem ak Fatou waaye teewul nag borom këram may na ko jàmm goro bi itam may na ko jàmm ndax xaritam la jamono bu nekk rek goro bi day wax lu baax ci moom saa buñ toggee di añ wala ñuy lekk wala ñuy def dara goro bi di seere ci Marème lu baax Fatou day mer ba mu yàgg daal di ciibatu jug dem ba goro bi nga xam ne mooy paa bi daf naan ko cey Fatou yow de jaaxal nga ma yow lan mooy sa problème su may wax ci Marème rek nga jug dem Marème mii sa jabar la danga koy jàpp comme ni ko Mor jàppee noonu nga koy jàppee moo ngi noonu rek kenn xamul lan la bëgg ak lan la bañ muy dox di lëfër yi fu ne mu dugg fa mel ni ko àndut ak sagoom mbañeel gu tar gi mu bañ Marème kenn xamul lu ko waral Marème sax dafay poser question naan waaw man soxna si lan laa ko def kii lan moo tax mu bañ ma benn bis Marème togg añ comme paa bi bëggul xorom dafa bañ xorom ndax dañ ko aaye xorom su bari Marème dafa tàmm bu Fatou di togg léeg-léeg day xool bu gisee ne nekkul ci waañ bi mu jël xorom dolli ci ba tax na Marème toggam yu bari dafay wex xorom te moom Marème seetlu na ne lim ci def xorom bariwul lu ci ëpp paa bi sax du nangoo lekk Marème day obligé dem ci li muy jaay xool ci lu paa bi mën a lekk mu defar ko ñëw jox ko mu lekk loolu nag daan na naqari Marème lool paa bi itam nangu tax Marème dara ndax da jàpp ne rek Marème xëy na dafa desee mën a togg yi nga xam ne mooy togg kër te fekk demeewul noonu Marème yàgg na togg ndax ci la daan liggéey waaye Fatou mooy jël toggam yi di ci def xorom ngir saboté ko ak ngir yàq digganteem ak paa bi moom daal nu Marème xatee ba génn kër gi rek la bëgg te Marème def ko dara ca yàlla suñu borom waaye Marème ñaari naqar la boole mooy li ko Fatou di teg te mënu ci dara ndax rakk borom këram la te rusee na ko borom këram rusee ko itam paa bi waaye beneen bi mooy ñàkk am doom gi mu ñàkk am doom te nit ñi dese koo comprendre moom daal gorom ak borom këram képp ñoo comprendre mais ñi ci des kenn comprendre ko ci loolu nag indi woon na ko jafe-jafe xol lool ba tax na daan na dem hôpital lu bari di passer visite médecin yi di ko xool ginnaaw bi lañ ko booleeg benn sage-femme boo xam ne ku jàmbaare la kooku di ko defal ay traitement di ko toppatoo di ko wax li waral mënta am doom ak tolluwaayam ak itam garab yoo xam ne su ko jëlee yàlla mën na def saafara Marème nekk ci traitement yooyu saa boo xamee ni nit ñëw na ci kër gi di laajte Marème comme boo dëkkee ci kër nekk jigéen di sëy léeg-léeg say moroomu jeeg yi ne ci koñ bi dinañ faral di ñëw di àbb dara wala ñu soxla la waaye saa bu ñu fa fekkee ki nga xam ne moom mooy Fatou bu ñu laajtee ne ana Marème Fatou def naa leen demati na hôpital de Marème hôpital moom day demati na di wax ci moom daal ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la ndeysaan Fatou nag di seetlu lenn ci nit ñi ni ñu koy xoolee lenn ci nit ñi wax ji ñuy wax di ko jëmale ci moom te loolu yëpp du jógee ci ki nga xam ne mooy Marème loolu daan na ko indi naqar bu bari léeg-léeg su borom këram génnee dem Ndakaaru ne ci liggéey ba Marème dafay indi xaritam boobu di Kiné ñu ne ci kër ga ñun ñaar di def lu leen neex loolu naqari woon na paa bi loolu nag mais paa bi day nit ko am yar ko am kersa nangut a toroxal nit waaye woo na Fatou ba tàyyi ne ko sa xarit bii bu ko andee ci kër gi waaye Fatou dafa àgg ci di xuloog paa bi naan ko papa yow gis naa ne dangaa faral Marème nga gën a bëgg ci ñun waaye nag sama xarit moom su ma waree set si damay set ndax fii sunu kër la ñun ñëpp ñoo ko bokk paa bi nag bëggul la dóor Fatou bëgg koo wax lenn lu métti ndax itam daf koy xoolee yaayam boobu génn àdduna ndax paa bi dafa bëgg doom lool waaye teewul mere na Fatou lool nag ndax Marème la gën a am cofeel ci moom ndax yar ak mbaax ak jikko yu rafet yi nekk ci Marème noonu ñu waral seen nekkin bi nga xamee ne yàgg na lool Marème mënta am doom fu ne Marème ma ngi fay dem di faju di topp ay traitement boroom kër gi itam xawoon naa mu jaxle lool ci loolu waaye kersaam ak ngoram may ko muy wane benn jikko wala wax bu ñaaw di ko jëmale ci soxnaam ba tax na rek daf doon muñ soxna si itam xam na ne ñàkk am doomam neexul boroom këram ndax bu dul dara sax Fatou moo ngi nekk di influencer di wax rek waxi Fatou ji ak jëfam yi tax na ñoom bu ñu deful woon attention bu ñu bàyyiwul woon xel sax mbiru am doom bi dinañ ko bàyyi xel ndeysaan ci noonu nag Fatou dem lëkkaloog soxna soosu nga xam ne mooy Kiné ngir dem liggéey ki nga xam ne mooy Mor mu bëgg Kiné ngir war koo takk ci lañu demee cib sëriñ ngir mu defal leen li nga xam ne mooy nopp jëm ci ki nga xam ne mooy Mor ndax Mor mën a takk Marème mën a takk boo Kiné ci noonu la leen sëriñ bi defal benn sunguf ne leen lii da ngeen koy def ci ñam bu tàng maanaam soow mu tàng wala meew bu tàng wala lekk goo xam ne dafa tàng jër ngeen jox ko ki nga xam ne moom ngeen bëgg a nopp
bu ngeen ko joxee bu ko lekkee dina topp xale bu jigéen bi comme ni xaj di toppee borom. ndeysaan ci noonu nag ki nga xam ne moom mooy Kiné comme xel mi dafa rëy mu daal di wax ne ko Mariam daal di wax ki nga xam ne mooy Fatou ne ko lii moom sa mission la yaa koy dox ndax yow ak Mor yéen a bokk benn kër te sa frère la te jege na la kon da ngay fexe nga defar ataaya nga jox ko noonu Fatou daal di ne waaw kay loolu nag mooy xalaat yow daal da nga am xel lii daal moo tax ma sopp la lii moo tax ma bëgg nga ñëw sëy ak sama frère bi yow daal kër ga am nga fa place noonu bu daal di ne ko noonu laa koy defee ndax Mor dafa bëgg ataaya lool te lu ci ëpp man maa ko daan ataayal avant muy am soxna loolu dinaa ko wóyal noonu kii na daal di koy wax ne ko nag fexeel ba booy ataaya bul dem rek benn jour nga ataaya danga koy tàmbali ay fan ba mu tàmm koo gis ci yow noonu nga jàpp jour bi nga xam ne ci ngay def nopp gi ngir mën ko koo jox. Fatou daal di koy defee noonu ndeysaan bi mu tegee ay fan di def ataaya di ko jox ki nga xam ne mooy borom këram ak soxnaam moom mi nga xam ne mooy Mariam xelam sax day ñaaw ci naan ataaya bi waaye dafay ñaan rek tudd ay baat yoo xam ne baatu léemu la yu am solo yu mu xamoon def li ko ci ataaya bi daal di koy naan wakkilu ci yàlla ba ci bis bi nga xamee ne nag ci la ñuy jox ki nga xam ne mooy Mor noob gi mu jël kaas bi nga xam ne ci la def noob gi daal di ko jox Mor daal di koy naan ndeysaan bi mu ko naanee daal di ñaq tooy xepp yaram bi mel ni lu xaw a girib noonu mu daal di wax soxna si ne ko xam naa dama bëgg tëdd dallu ba ci kanam waaye comme noonu rek bi mu nelawee ba yeewu la sentir cofeel gu rëy ci ki nga xam ne mooy Kiné noonu la nangoo mbiru Kiné accepté bu gaaw bu jéggi dayoo ba daal di waxtaan ak paa bi ngir takk ko waaye paa bi d'accordul woon benn yoon noonu nag ki nga xam ne mooy Mor dafa rus papaam loolu jox ko cër ñàkk d'accord paa bi taxoon na mu xawoon taxaw waaye noonu Fatou ñëw ci nopp paa bi naan ko waaw sëy bi dangaa war a fexe mu am yow sama papa nga waaye dafa mel ni bëggoo ma ndax man kii sama xarit la bu demee ba gis sama mag bëgg ko te sama mag sëy na ab diir soxnaam mënta am doom kon nag kii bi ñu ko takkalee yàlla mën naa def mu am doom noonu paa bi daal di wax ne leen lan moo leen ci wóoru ne mën naa am doom léegi bu ko takkoon te soxna si mënta am doom nag doo tey nga ànd ak dal Mariam mi nit ku baax la lii bu ngeen ko defee da ngeen koy frustré maanaam da ngeen koy teg naqar bu rëy ndax day jàpp ne li mënta am doom moo tax ngeen takk soxna kon am na neneen nu ngeen ko mën a defee waaye loolu paa bi di wax moom Fatou nangu koo déglu niki noonu itam Mor moo ngi mel ni rek ab xale bu ndaw moom daal léegi Fatou lay déglu mu koy diriger noonu nag la Mor jëlee décision ferme ginnaaw bu mu ci waxtaanee jabaram jooju di Mariam nag bi nga xamee ne Mor waxtaan na ci moom dafa jooy ndeysaan ndax xalaat fu mu jógee ba ñëw fii ak li mu jot a dund ak lan moo koy xaar su Mor takkee soxna soosu ndax xam na ne ñàkk am doom képp moo tax ñu takk soxna si loolu defal na ko naqaru xol ba tax na daan na julli lu bari di ñaan suñu borom mu xettali ko may ko doom waaye amul pexe te du weranteeg borom këram te xam na ne góor la am na droit takk ñaari soxna mu daal di koy nangu goo xam ne àndul ak xolam maanaam ñàkk pexe waaye moom Mariam soxna su teey la su dal soo xam ne muñkat la ndeysaan noonu nag Fatou nag mel ni àdduna day bëgg a tug ci kawam nag fu ne mu dugg fa di yëgle xew bi di waajal ak a préparé bëgg a def xumbaay ak mbumbaay gu rëy Fatou daal amatul jàmm amatul salaam fu ne lay dugg rek ngir ki nga xam ne mooy Mor mën a takk Mariam ñu céetal leen ciit gu rëy ca biir kër ga fu mu toll moo ngi wax téléphone naan waa bis bi moom sama bisu bopp la ndax man lañ may njëkkee nangam xew bi moom sama xew la ki nga xam ne mooy Mor moom dina xew boo xam ne mosu koo xew ci kër gi dinay xam ne nangam pom du moromu new commencé di gaarawaale di wax ay wax yoo xam ne wax yooyu day naqari Mariam daf daan dugg ci kantinam di jooy rek ndeysaan di am naqar lu bari ci xolam waaye lépp mu boole ko muñ rek moom Mariam moomu ci noonu la sëy bi amee takke gi am na Mariam génnul néegam dafa toog ci néegam rek ndax bëggul génn nit ñi wax ko wala ñu def ko loo xam ne lu ko naqari la mu riposté mu indi ay coow ñu naan dafa fiir wala nangam taxoon na jour boobu dafa tëjoon cantine bi mu jaayee toog néegam jàpp njàmburam léeg-léeg ki nga xam ne sax mooy ndey moom mooy ñëw di waxtaan ak moom tuuti xaw koo defal ndax ndey itam yërëm na Mariam lool nag donte ne moom ki nga xam ne mooy Fatou la àndal waaye yërëm na Mariam ndax nag nit ku am xolu yërmande tuuti di nga xam ne kii sonn na
te liñ koy teg diis na loolu métti na te espoir bi mu amoon mooy borom këram léegi kenn xàmmeetu ko Mor daal changé na léegi kenn xàmmeetu ko ndeysaan. noonu la ñu préparé géwél yi ñëw ñu def xew bu rëy ci kër ga xew bu rëy ki nga xam ne mooy Mor ñàkk ci alal ju bari joo xam ne moom Fatou xam na ne Mor lii du sagoom ndax Mor du nangoo génn lu toll nii ci alal di ko def ci xew ndax loolu da habitude am du jikkoom ndax ñoom ñaar yàgg nañ laataa mariage ci dox seen diggante ay xarit lañu woon. ba tax na loolu indi woon na jaaxle bu rëy ci Marème jaaxle woon na lool ndax changement bi mu gis ci borom këram bi sëy bi amee nag ki nga xam ne mooy Marème moom des ca néegam ki nga xam ne mooy Kiné di seet bi ñu wàcce ko ci néeg boo xam ne Mor moo ko fa tabaxoon muy néeg bu bees ca kër ga boo xam ne fa la fas yéene nekk ak soxnaam su bees soosu. noonu bi xew bi jàllee ñëpp dellu seen yitte moom mi nga xam ne nag mooy Kiné nit ñaa ngi dugg di génn Fatou di ko jàppale di ànd ak moom def ko genre lobby fu mu dem di ànd ak moom ñuy dem ñoom ñaar di dem marché léeg-léeg nit ñëw di leen seet jaaykat bu ñëwee ci kër ga sax ca néeg Kiné lañ koy andi. Kiné moom yaatu lool ne ci jàmm lool waaye ki nga xam ne mooy Marème moom ne ci naqar lool waaye naqar gi nag wéetu ci benn yoon ndax paa bi nga xam ne mooy goro bi jamono bu nekk day ñëw ci néeg ki nga xam ne mooy Marème di ko seet. Marème itam doon na daw paa bi ndax doon na bañ di jaxasoo paa bi lu bari ba ay doomam di ko bedd paa bi ndax paa bi daf koo jàppee comme papaam ba tax na daan na ko wax ne ko toogal sa néeg rek ndax booy ñëw sama néeg di ma seet ak di xool ca la laa nekk wala nga may yërëm soxna su bees yi sax mën na jàpp ne dangaa jeng te yow loolu du sa cër. noonu paa bi daal di ne yow dañoo xamul rek waaye yow sama doom nga dafa mel ni maa la jur ci sama geño te waat naa ci yàlla yow boo amul lu baax ci kër gi kenn du ko am. paa bi fu mu toll ndeysaan moo ngi wax bay génn rongañ ndax xàmmeetul doomam jii di Mor waaye Fatou moom dañ koo jëlale Fatou moom ma nga noonu rek kenn xamul ban xeetu nit la rek moom Fatou cëy Fatou mii doy na waar lool. noonu nag lañu woyalee seen nekkin ki nga xam ne nag moom mooy Mor tàmbali nag mel lu jàng ndax dafay séddale ay ayam li muy ay ci ñaareel bi daanaka moo ëpp li muy ay ci aaw bi du ñaxtu du jàmbat du wax dara ñaareel bi doy waar lool nag ñaareel bi daal dañ koy moytu ki nga xam ne mooy Marème daf koy moytu paa bi nga xam ne mooy goroom itam daf koy moytu léeg-léeg nag moom ñaareel bi mu daal di dem jënd ay bagaasam jënd ay teraangam yi mu jàpp ne paa bi da koy soxla mu ñëw andil ko paa bi waaye su ko àndee paa bi danaan ko teg ko noonu jërëjëf paa bi da ko tëjal boppam tëjal ko kanamam ndax paa bi moom xam na ndax mag la te itam moom liggéey jàpp ko waaye kii di Mor moom liggéey jàpp na ko ndax dañ koy sol yu ñàkk fayda muy génn ci kër gi di doxantu ci mbedd mi di ànd ak seet bi yor comportement boo xam ne kenn xamatul lu muy niru. Mor daal mujj nekk ku ñàkk fayda koo xam ne danga koy mujjee jéppi sax mu nekk ci seetu goo xam ne daal seetu gu doy waar la mu ngoon jotee nga dégg ko mu ne ci néeg ki nga xam ne mooy soxnaam soosu di Kiné nga dégg télé bi tàkk nga dégg musique bi nga dégg tàcc yi ak reetaan yi mu wóor la ne Mor moo nekk ci biir di fecc mu nekk loo xam ne lu reeru la. Marème ci boppam day toog ba mu yàgg sax ay ree daal di koy jàpp ca yàlla bi ñu doxalee nag ñaari weer ginnaaw mariage boobu seet boobu nga xam ne di Kiné nag daal di jël ëmb maanaam daal di tollu diggante daal di wan na lor bi mu defee test bi ba gis na dafa ëmb nag dafa kontaan xam ne nag guerre baa ngi door a tàmbali nag ndax moom la mu jàppoon ne moo tax ñu takk ko andi ko ci kër gi mooy mu am doom loolu nekk na ci moom kon réussir na li nga xam ne moo taxoon ñu andi ko ci kër gi te loolu ndam la ci moom di ndam itam ci Fatou noonu la Marème yàkkamte woon a àgg ci kër gi ba wax xibaar boobu ki nga xam ne mooy Fatou ak borom këram mu nekkoon nag lu yéeme loolu ndeysaan. fii la ñuy yemale épisode 3 bi ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme seen production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. seen production Islam ca kanam. abonné su seen YouTube Ndao Lo Ouzou TV nga bës cloche bi ngir lépp lu dugal nga mën ci jot.